am contentement di bég si yéen bu baax a baax gis nañ encouragement yi day taxaw seetlu bi rek foo force Covid 19 bi rek mooy di ay di jàmbat rapport Cour des comptes yi génn waaw nañ fexe ku nekk daal comme le président wax nañ fexe dañ ko appliquer rek amul kumba am nday amul kumba amul nday ñi si laale dañ leen teg ci yoon mu nekk yoon boo xam ne nag amul ay comme niñ def ay genre bugage léegi mel noonu de teg leen si yoon boo xam ne si da ngay teg si yoon jékki-jékki rek génnaa leen déedéet dañ leen teg ci yoon ñu génnee xaalis bi tegal ko ci table ji jox askan yi jëriñoo parce que loolu moo doon objectif bi xaalis bi mu nekk day loo xam ne Sénégalais da koy jëriñoo waaw société civile bi tamit dañ ci taxaw bu baax ñun ñëpp ñu taxaw si nag def suñuy manifestation suñuy rassemblement lépp loo xam ne mën nañ ko def pour ñu teg ñooñu si yoon nañ ko def parce que c'est normal ndax alalu askan bi la waaw beneen bi si topp mooy dégg nañ ni élèves yi maanaam grossesse précoce yi système bi ñuy jàngalee système mu nekk suñu école système bee baaxul rek xëy na rek système éducatif bi moo des quoi mais yàlla baax na gën a góorgóorlu taxaw xoolaat nga xam ne ay faara rek gars yi taxaw si bu baax a baax ndax loolu doy na waa trop ndax ni mu nekk ay ndawam la am jërë ngeen jëf mu nekk si taxaw seet